Je suis
Je suis un peu plus de temps.
bëlé mo dik témer libi tak témer libi top ñok la bi jaay wala jëj ku ma top tay mu gey jël ngeen ko dengi den xat mo paa ngi dengor ngor dem ba gaangi di jëbal simamam ak maraf mamam khusimamam kilab mamam murta mamam khay mamam fi mamam nadar mamam kina mamam mudrik mamam ijas mamam mudir mamam mahadnani hadni zaran mahadmani jaay sot nanan fatah sifa khadjamil jannani sallallahu ala muhammad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk julit yi ñu ngi di ñepp ko ci turum ak santam del ba wax del ba wax di ñaan yalla mu boole ñu jëgal dama doon sappu rek bu fekkee mën na nekk ñu jox kilifa gi mu def ñaan lu jitu ñuy ubbi waxtaan ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من جنة النار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم nek turum ak santam di len bal wax len balax di ñaan suñu borom mu bo leen jéggal ba li ñu commencé ñu nuyu kilifa yi yi nga xam ne ñoom ñoo toog ci jotaay bi di leen jox seen wàccuwaay ci wàccuwaay wi nga xam ne moom la jox seen moom sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kontaan bu baax tey ci teew bi nga xam ne teew nañ ko ci dëkk bi nga xam ne dëkku islam la dëkku taarix la waaye dëkku diine la nekk dëkk boo xam ni yaakaar naa ni xëy na ñi fi nekk ñoo ma ko gën a xam ci ba bokkee 1800 ba léegi ku ne xam na ni lépp lu fi samp diine moo ko sabab yàlla dogal tey ñu ñëw fekkee ci bisu bi nga xam ni mooy seen bisu maam Cheikh Albounaama Kounta fii si ndànk xëy na li may wax mooy sens la di fekkee bisu mel nii ak xew-xew yu mel nii di sant yàlla bu baax bi yàlla dimbalee bañ fekke lii di sant bu baax bu baax a baax di sargal bu baax soxna Mounine Kounta ndax xëy na man su may wax ci moom dinaa xaw a am tuuti problème ndax cofeel ak kóllëre yoo xam ni seq nañ ko mu nekk jigéen goo xam ne aussi jigéen gu baax la jigéen gu jàmbaare la waaye jigéen ju am jom la loolu yaakaar naa seere boobu maa mujj ci ñi ko wax di ko sant aussi bu baax di ko màggal di ko ziar ci bisu maamam bi nga xam ni tey moo fi dajale tey mbooloom fi daje yëpp di sant borom këram nga xam ni tey comme ni ko kilifa yi waxee léegi tey bu amee doole ba mel ni mel tey moom moo ko dooleel ba yaakaar naa jigéen tey bu melee ni mu war a mel am doole ba taxaw taxawaay wenn wi yaakaar naa borom këram am na rôle bu bëri boo xam ne joué na ko ci kon ñoo ngi ñaanal yàlla gudd fan ak wér mais yàlla saxal leen suñ kanam ban yàgg a teewe lu mel nii di rafetlu bu baax a baax nag jataay bi di wax ni jigéen la joo xam ne tamit yaakaar naa ni liggéeyam ci wàllum social ak leneen ak leneen yaakaar naa nekkatul lu ñuy wax ci commune Mewane waaye ci département Diaol ci côté jigéen ñi surtout ci entrepreneuriat féminine bi muy def di jàppale jigéen ñi di leen taxaw ba ñuy manal seen bopp te tey ku ne xam ne ni jigéen yi nekk fii sonnan nañ torop ci seen i biir jafe woon na waaye taxawaayam tey moo ko moo dimbali tey jigéen ñi ba ku ci ne yaa ngay manal sa bopp di yëngu ci dara kon loolu nañ ko ko santee nañ ko ko gërëmee di wax rek ni kontaan nañ trop wax dëgg yàlla ci bis bii di sant bu baax di gërëm mbooloom fi daje yëpp di jégalu bu wér a wér tamit ci kanamu kilifa yi nga xam ne jël nañ fi kàddu incha allahu taala dañuy gàttal rek ca tënk ñu jox ñeneen incha allah ñu wéyal programme bi salaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu bili na ñëw dimbali ko li tàmbalee guyet si ndànk naa fii ba Thiès ba Diogo amul benn jigéen boo xam ni da ngay taxaw ci xamoo soxna Mounine parce que man ak moom ñooy ànd fu mu teg tànkam dama fay teg sama tànk
ak mouvement bi ñi nga xamanteni ñom lañuy andal kon ku mel non nak ci lepp waye ñi ngi contane ba ko yalla boole ko xamni setu yonenti bi la momit mu koy tété ci côté yépp wax deug yalla ba ragalul dara alhamdullilah yalla yalla jappalé ko yalla yalla sam ko yalla yalla ar ko mu melni waxtu yu sori na nak kon wax ji dañ koy gatta rek waye suñu mouvement bi nga xamni taxawon nañ ko nak xeyna dinañ ci cioff touti rek ndax amna ay liggéey yu bari yo xamni ñi ngi suñu kanam yu bari yo xamni ñi ngi koy liggéey inshallah rabbi xamna du ñak ni fan yi inshallah ñu jëm rek dinañu gëna defat réunion comme niñ ko daan défé presse ñëwit comme niñ ko daan défé gëna tégaat suñu ay programme yo xamni yu bess la wax deug yalla ñi ngi ci liggéey Moussa xamna inshallah du ñak ni momit dina ci ñëw waye soxna ci momit bu jëlé parole dina ñak ni du ñak ni dina ci ñëw kon bis bi bisup suñu mam cheikh bou amala ñi ngi ñaanit leppul fi way ñaan rek yalla yalla nangu ko yalla yalla barkel ko ngir barke borom bis bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mamé mbokk mo ci jitu ak dret di la ñaanal bu baaxa baax yo tamit yalla defal la xewal defal ko kep ko xamni yaang ci mouvement bi waye kep ko xamni soppay soxna mu ni na kunta nga yalla ko yalla defal ñep comme nim ko waxe legi rek xeyna duñ ci sori wat ndax danaka señ abi waxna lepp ci li nga xamni moy ambition yi nga xamni soxna munina mom la am and ko ak mouvement bi war ko taxawal te lepp luy jariñ Senegal ak luy jariñ commune Mewane ak département Tiawane ci 18 commune nek département Tiawane yep nak fu ci ne tay boko taxawon ni soxna munina ko na tay xam nañ ko fu ne parce que man dem na fi ci bari xeyna dem ma ci commune yep mi war na fu bari te kuma taxaw tay tuddu turam ñun ma xam na ko noko xame parce que defal na ma li defal na ma la kon lool sante yalla bu baax la te di wax rek ni képp ko xamné tamit yaang ci mouvement bi and ci ak mom di liggéey nga gëna takku gëna taxaw gëna dëgeur ta xamni comme niko señ abi waxé li ne ci karam mo gëna yaatu fouf liñu wésu xeyna sax commencé gul ta mom ay ambition ñu xam ko ambition ak yene ci am ci Sénégal ñu xam ko am ko ci commune bi yaakar na koku tay képp ko xamni bëgg nga lu baax war nga ñëw japp rabbi sirahli sadri wa yassir amli wa hlul haqqatan min lisani yafqahu qawli sadri lisani nawir janani safi amani wa zid bara'i assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julidi mbokki talibi ñi ngi leen nuyu bu baax di leen ziyara di jital ci nuyo ba ziyara bi kilife yi tok bu ko defee ñu jotalal ñu ko rek ci képp ko xam ni yaa ngi dégg suñu kaddu kaddu gi nag xam naa comme ni ko sëñ Habib waxee rek daa doon loo xam ni kenn sëñ la koo jox nga di ko delloo waaye kon danañ ko delloo ndax màggal suñu kilife yi toog ndax kilifa warta toog ab taalibe di yëkkati kaddu waaye nag yenn saa yi am yoo nga xam ni kenn mënu koo gàntu ndax bu ñu ko gàntoo danañ jàpp ni leneen la comme ni ko sëñ Habib waxee ah bis bi ñu teew nag daa doon bon bis boo nga xam ni bisub diine la bisub islam la ta mu nekk ca bobba ki ko jëmmal ki waral ñu teew fii di soxna Munina Kunta nga xam ni képp ko nga xam ni jël nga kàddu gi rek wax ji benn lay doon samay wax bu wuuteeg wax yi Habib rek kon day mel ni li ñuy wax wérul waaye bu ma doon waxaat fa ma jaaroon rek laay jaaraat mooy jàmbaar la liggéeykat la ku mën a dimbali doomu aadama la te it ku am ak yëg la ci nit kon bis bi teew nan fi ndax diine waaye teew nan fi ndax bisu seexal bu naama ñu mën a fi jële aw yiwu baree bari waaye teew nan fi ndax kóllëre goo nga xam ni séq nan koog soxna Munina Kunta mii ci def lu baax ak wax lu baax nga xam ni képp koo nga xam ni da nga koy xoor rek dana la yokk lu bëree bëri ca àdduna. Aleykum wa rahmatulah mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam di am mbégte moo xam ni am na commencement waaye amul fu muy yem ndax macha allah sama mbokki jigéen ñi ñëw nañu jóge fu ne taaral si bis bi waaye it la jeunesse ñëw nañu jóge fu ne taaral si bis bi waaye it kilifa yi ñëw nañu jóge fu ne taaral si bis bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla nañ ko yàgg daje ay at yi at
suñu ko mané nak inshallah dañuy bañ lim di ju mais kenn ku ci né suñu la séné dañ tuddu sa tour sargal la ziaré la ndax da nga ñew bok ak ñun suñu bisuma cheikh albunam kunta bép yool buñ ci am rek man ak yeen ñokay bok wala sax ngeen ëppal ma ci ndax déplacement ak dérangement dafa metti ñu né ci nawet mu xey di taw suba ba ngone te téwul kenn ku ci né sa yitté sa ciofel tax na nga bayyi lepp lo doon def ñew ni soxna mu ni na xawma nu makay def lool nak yag na ma sama xol duggu na ma ñay sant ñep di len gërëm waye di ñëk sant sama sëriñ bi ni sëriñ Khadim Kunta nak wax ngeen ko legi peccum lir bu nexé ya jaati sa mbagg ya na bu fekkon buma joggé mu ni togal wala mu ni ma filé wala kuma nuyol mu ni lutax wala fuma guddé mu ni lutax fuma yendu mu ni lutax amana tay kon bis bu mel ni buñ ko yagate ay ati at mu ñew diko jëmmal kep kuy sama xarit xam nga ni sun xarit sa xarit la kep kuma sop sop na la kon kunta si ñu ngay ñaanal di la jéré di yeesa su ñeppal ci yow ah di wax ni wax deug yaal lepp luma man tamit yow la sa loxo jogu ci suma mané liggéey yow la ndax ki jog di liggéey nga jappalé ko niko daamara gi ni ndax mu yombalal la sa liggéey koku ya ko jappalé ki jog di dem ci ay nawlem nga niko daamara gi ni ngir nga mëna dem ci say nawlé koku ya ko jappalé lepp luy kamb ku mëna la suru su ko yeggé dina ma ci génné kon kunta si ñu lay ziar di la ñaanal barki dem dafa ñew ñu am kaddu ñu sanenti mu am lu ma wax ma am lu ko dello mané ko yow kunta luma mën yawa luma fi defit yawa suma fi doon ray ay bakuran di fi ray geleem sax yow la so ma may lon liberté bi duma ko man so ma may lon kolute gi duma ko man kon kunta si ñu ñaan duñu gëreem kenn di la ci tek dañ lay ñëk gëreem doga gëreem suñu yeneen gan ñepp bi ko defé nak ñu commencé kon señ Habib wax nañ ko légui señ Habib deug la ñuy ant politique di ant ci mouvement way mbokk daf ko lan mbokk nak mi la japp day sét sa xol ndax mbokk ma la japp kon señ Habib yow da nga dugg ci sama xol ya wañ mako lebal diko jëfé suma woté ñu ñëw lepp lu ma né ñu and ko man muy xuya ay dara mu ñom Mustafa ñi fi téw ba ci Habib mi ak ñeneen ñepp ak ñi mu and contane na ci yett yépp di gëram tamit Moussa Andy mi nga xamné mom tamit politique bolé wuñu day jeune gis sama taxaway mu am yene ñok jappalé ma comme ni mu soñé ñepp ni ko am mu ni na kunta nang ko wara jox jappalé señ Habib ki Moussa jog en tant que jeune top sama ginnaw ta fa kassaluñuma di ma jappalé bañ nañ ko ba mouvement bi mom moy secrétaire général bi señ Habib mi moy vice président mu momi sen di kilifa mi don xalé kilifa la am yeg lool ci bis bi and ak soxnam and ak soxna Mati Fall mi am taxaway and ak délégation ak jama yépp di nuy suñu yaay Kana Fall di nuy ñom daté wa jama yépp waye di nuy Seydina Omar Diop xam ngeen jobeen kel xaar famu ne bi mi ñew ta tante bu mbag bala sel bo mu ngi ci ko taw bi momi ñu and ci politique waye ñu and ci ciofel ak it lepp lu ma nara gal encore su ko yegge ni ma defal ni bayyi li kep ko mo xamni suma bolé mom am jari sey Omar togul jikiwul bayiwul di gëram it sama lijay no way do ci mbori wax deug yalla mbori dama fa amé mbok am fa lepp sama yaay nek fa juddo fa ba tol fa nam fa tol ba ñibi sa dank gi ma am fay lijay am fay lepp ñepp bayyi sama lijay japp tabaw muy lijay no koy me kep ku ñew ci sama bis bu mu mëna doon rek fekk nga mo fay jitu mo fay mucc di gëreem ba mbori ñi yépp ñi fi téw ñom Omar Mor Fall ñom ñepp ñom Alsan suma limé joom ndax mbori fa la bok ñepp ñew nañ hãn di gëreem señ Mourad Kunta mi nga xamanteni si rakku señ Khadim la ak Mohamed Boussaire rakam di gëreem señ Baye Sidi Kunta mi nga xamni tamit rakku señ Khadim li ciofel la su len neexon suma wote duñu ñew su len neexon tamit suma wote keneen wote ñu dem mais tay bayyi nañ cérémonie bu mag ba bayyi lepp dik jëmmal stante bi di gëreem nak sama mbokk jigéen ñi sama mbokk jaaykat yi ñoom Bañ ci Saw ñi may seen fi lañu yenn Ablaye ñoom Khadim Dieng may
joge ba ndogal and ak délégation ma ngi fi sen goore jité machallah di sante journaliste yépp fi lañu ñëw yandoon man lim nak momet so limé djum wala nga faté ko xamné mom nga warono jité képp kuma faté tuddu rek sama xol ak sama xel ak sama xalaat tuddu na la su ko défé nak ma ñëw ci sama mbokk jigéen di ci jité soxna mam khadissa ma magge nga xamné kunta sidi luma nek ma nga ci luma nek rek gis ngeen ci mam khadi ma nga né sama tante keur papa da ko baye ñew sétane cérémonie baye tante bu mag ba dik sétane cérémonie kon lolu kumu duggul ci en tant que sœur mbok di doomu baye ñu tuddé ma yaayam muy sama jam mag ma fouf man ma jur am yeg yeg bobu ci man kon suma ko santul gëreemuma ko nak duma gor di sante ñepp nak ndéla ma nglay sante di sante maram lo wax deug ya may wax ni wa keur bara njaay ña nga né tok képp dessu képp ku fay kilifa bara fonk la am fum la tek rek bara yabal na la ñu def délégation ñom ñep dik téw ñom soxna djibass ñom fat badian ñom soxna awa djok ñom ñep suma limé djum comme ni mako xewal luma matal di nuyu nokay djok fembul ak ñimu andal ñep wax deug yalla suma de lim rek damay djum kuma sen sama beut rek tuddu la waye kuma tuddu sama xol tuddu na la waye di gëreum soxna kadia joge ba dakar dem ba leg mu na fi ak mère fat diallo waye di fatte gëreum assane geyou touba fall ci la yenn waye ku na xam na ni dafa bari ay xat xat mom mod lay ñu taggo delu wat inshallah bu ko mëne dinañ delu ci wat di gëreum soxna kadia bu baaxa baaxa baax ci yeg bu mu am ci man ak sama papa bu mi nga xamni moko yabal fi ci kër gi def ma doom doonal sama wëlere papa ñu ngi koy ñaanal yaak fi lool te wër di nuy ñep di sante ñep di gëreum ñep di wax nak ci turu mouvement bi ndax mouvement bi yaatuna commune bi fu ñu dem rek jigen bokku na ca jeune bokku ca mag bokku ca ñuy continuer nak di yaatal di nuyu nuj ndong tamit parce que li moy tax duma bëgg li mais lim bi mënul ñak nuñ ndong ñu lay nuyu ak sa délégation di la wax ni yow fi ma fété suñu borom rek la lay batalel lepp luma woté bok ngeen ca suma woté ñew ngeen ci maay sante ñep di gëreum ñep di wax ci turu mouvement bi muy tuddu jappal ma japp ñu and jubanti kadior lool nak su ngeen ko déggé xam ngeen ni kadior lecc na ndax tay ji ñun ñi nek ay jigen nek ay femme de développement nek ay porteur de voix mbolo top ci suñu ginnaw tay lepp lu ñuy def suñu propre moyen lañ koy defé comme ni ngeen ko defé rek kenn ku ci ne ya pass wut salo indi dik jëmmal bis bi ma kay leblenté ak yeen ngeen diko fayanté ak man kon nak dafa jot ñun tamit ñun jigen ñi ñu jox ñu suñu cër considéré ñu loolu mo waral tay ñu yëkëti mouvement bi boole ci jeunesse bépp nag ci commune Mengwane amul xaaj amul seen waaye jiital ci jigéen ñi nga xamantene si ñoo gën a sonn jigéen ñi ñoo jóg 4 heures du matin di tëdd xaaj guddi seen njaboot sax duñu namantikoo ak ñoom man wallahi sama yaay mii ma jur dina toog ay fan du ma gis ndax fajal laa fi jóge xaaj guddi laa ñëw wala maa ñëw tëdd na te noonu ma koy defee noonu ngeen koy defee yéen ñëpp ba tax na nag politique ñun dootuñu jóg rek di tàccu di feej di musooru di dem rek di wuyji wala ñuy dem di toppee ak di jàppale ku ñu jàppale ba teg la fañ la war a teg nga wëlbati ku wéexuñu teg ñu na le bi ñu nattee suñu bopp nag ba xam ni bépp valeur bépp personnalité ak bépp ndaw wala bépp jigéen ànd na noog ñun ci li ñuy def diñ ci jàppale ñu ne nag pourquoi du ñu yëkkati mouvement te yaatal ko waaye mouvement bi tamit yamul foofu ndax dañoo dëkk fii ci commune Mewane sañ a taxaw nag di tàllal suñu loxo di laaj commune Mewane ndax yaakaar naa ni kuy jël di joxe soo taxawee ni damay laaj war ngaa mën a am kon dañuy yëgal ñëpp ni incha allah buñ ci yàlla yóbboo ci élection municipale yi ñu jëm soxna Mouninho Kunta candidate lay doon incha allah di ci tàllal loxo ñëpp nag muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw message bi nag dama bëgg mu jàll tas ñëpp yëpp di ci tàllal loxo suñu càmmiñ yëpp yi fi ne ci wàllu politique ci biir commune Mewane waaye it yamuñu foofu ci biir département bi ñi ñu fi seqal dafa bëri tey jii waañ wee rek commune bu ne jógee na fa ci dëkk ñëw ne ca waañ wa moo tax xaaju jigéen ñi ñëw ca waañ wa ne ci liggéey bi ndax nawet la te liggéey bi suñu bañee mu taati il faut ñëpp jàpp ci waaye it di ñaanal
nguur gu bes gi fi ne te suñu borom tek len fi te ñu fasiyene guddal inshallah comme que magi guddi dañuy jox rek kilifa muy ko xamanteni kep ko xamanteni yalla bolé na lak soxna mo ni na kunta ndox olof dañi bu lek lek alam na ko gëreme choy bu ko piné won ba mu té ko ma muy dem na ko fo joggé ak guddé nga kon soxna mo ni na du man lim man waye jerejeuf kunta kuy dem nga yëkëti damar ni ko am ndax yalla gawal dox bi nga mëna dem ci say bokk té loolu ñëpp dégg na ko ci gëmuñ soxna mo ni na mu wax ko ngay dem di liggéey kay ñew mu la xaaral mo dox la damar ndax dama bëgg li ngay def ñëpp man ci bokk jerejeuf kunta yalla yalla guddal soxanta yalla yagal kuy sama am yëneent bi yow bobotul ñep yaatano ñep yene wa ñep dem kon dañuy wax ni la ca mam seut jeulatu waye la ca mam seut rek koy jël yeen seen mam rek ngeen don ay jëfam rek ngeen jëf fam tegon tankam fa ngeen tek seen tank kon bokk yi serigne cheikh neena ma ngi wax assalamu alaykum di nuyu bokk yeb neena ma ngi ziaré ginaaw bu nu sante yalla ne julli ci yonent bi né di nuy ñëpp nak né di ziaré nak suñu ndijay ji ak ci légui muy suñu ndijay mam as ay dara né mo fi sama kilifa tay ndax mom moy sama ndijay né bu nawé mom mi né kon damay naw né kon nak né damay jéggulu né kaddu yi ma yëkkat ci kanamam né bu loolu passé né amna kolere yu fi sun borom indi né ñu joggé makka kolibanta né ñu sante jabi né ñu ñëw fi né ngir kolere né mo ñu bolé dé né muy kunta ak jabi né loolu ñu diko yégal mbolo mi tok né li am solo dal né mom limu gëna yëk né nit ku né dal né bo amé kër ndey day am kër bay bo amé kër bay da ngay am kër ndey né mom la né kër ndem né sañc buna gi la né sama yaay né bu doon gor né day nek khalifa sañc buna né jotaay bi nak mo xam demb né mo xam demb mo xam barki demb lepp lu fi taxaw né lepp lu fi taxaw né ñu war ko liggéey né wa sañc buna ko taxawé né ñu di leen gërëm ñom ñepp né na bo gisé ñom pap sey ak xalé yi mu andal né ñu tuddu soppey munina mo taxé munina bo gisé munina tuddu len dani ma kat ñoñu dama koy baye yow ndax lotuna ci tuddu len ya len wara tudd né mo tax mu len di gërem né lam len waxan daw mune yow loolu rek len di waxat né li dal né kër la go xamni né na dal xéxal bekkay ko mom né mun na xéxal bekkay moko mom né te mun na xéxal bekkay ak buna bekkay né mi sant sant buna né ño bokku ndey ak bay fi nak lepp lu fi domi sant lolou la soxna ci waxon di serigne as ay dara nga xamni moy ndijay serigne khadim mi don wax tay moy kil bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب أشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم بقي في التاو بقي سرين أزنان السلام عليكم بقي في التاو يب
ñi ci gor ak ñi ci jigen né ñi ci gor ak ñi ci jigen ñep sama jarbat li limu wax wax na deug néna serigne khadim mi di jarbatam limu wax wax na deug rakam yi top ci momitam de nga mam defé nañu deug néna rakam yi top ci momit niñu ko defé nañu deug e kolere yi top ci ñoña yi defé nañu deug néna kolere yi top ci momit defé nañu deug de ja deug nak mom rek les di mëna andé nit né te deug mom les di mëna andé nit man néna mom kër gi né kër gi sama lepp la né leppuma ndax mum na momu ñuy wax di mum na séxal bekay né mum na momu ñuy wax ni mum na séxal bekay mum na séxal bekay né na mum na séxal bekay mo jur sidi lamine bekay ne mom mo jur sidi lamine bekay mom cheikhal bekay mom cheikhal bekay mo jur fat sidi kunte ne mo jur fat sidi kunte mo jur ne mo jur ko mom mi tok serigne bi yaayam jamu don wax neena serigne bi yaayam jimu don wax no bok ndey ne no bok ndey sunu ñaari ndey ne sunu ñaari ndey ño bok ndey ak bay akhti kunta ak fatu kun ne akhti kunta ak fatu kunta ño bok ci lamine bekay ne ño bok ci lamine bekay kon nak akhti ne kon akhti sama yaay akhti ne sama yaay akhti mo jur yaayam ne mo jur yaayam sidi ne fat sidi moma jur ne mom moko jur mom mi wax te ñom ñuñu di samay jarba ne te ñom ñuñu di ay jarbatam dañu may jox cer lu ne dañu koy jox cer lol ma wañi ku delo len ko ne ma wañi ku delo len ko lol ki nga xamni bi ni nak moy soxna si soxna mum na ne ki nga xamni nak moy soxna mum na mi tok ku bax la ne ku bax la ko am kolere ne ko am kolere la ko amug yeg ne ko am yeg la ndax bam ma wohe ci gamu gi ne mom bam ma wo ci gamu gi yakar na ni mi ngi mat wer wala ne yakar na bob ak legi bat na wer 7h de matin la ne 7h de matin la mo wo dima ko wax ne di ko wax ma contane lo ne mu contane ci lolou nak don ñaan yalla ne don ñaan yalla yalla bu mo fi am ndok ne yalla bu mo fi am am ndok ne yalla nangul na ne kon lama don ñaan yalla nangul na mako fekke na ko ne fekke na ko ne ta lenen tekku ko nak lu tem tew ne lu tew ma tew fi kon alhamdulillah ne kon alhamdulillah rabbil alamin rabbil alamin ma yow fekko fi ne ma ñew fekko fi ci jammam ne ci jammam fekk fi borom ne fekk fi borom kërëm ak rakam ak ciofelam ñu sopp ko né ñu sopp ko mu sopp len ñu bokk di soppante nak balu feñ feñ ya yalla nak né ta yalla nak bëgg nak soppante né bëgg na soppante lool muy dëgg nak né muy dëgg nak mu doon ay né ta mu doon dëgg nak baña doon ci xaan mawaddatan wa rahma né mawaddatan wa rahma boko dégg né boko déggé moy ciofel go xamni sax la né gu sax la ak gu ande gër mande né ak gu ande gër mande motax ab sey motax ab sey bu amé né bu amé mawadda ak rahma né mawadda ak rahma des na ci yaakar lu né des na ci yaakar lu né nak ci lu bax né ci lu bax waye da cey feñ waye nak da cey feñ ñepp da koy tek né ñepp da koy tek ba nak né insha Allah da mom amna né to mom amna digëntem né digëntem ak sey ak serigne cheikh mi dugg ci bir cheikh bëgg nako né cheikh bëgg nako wolu nako wolu nako bëgg na cheikh wolu nako yeureum nako yeureum nako cheikh it yeureum nako cheikh it yeureum nako né to lol benen bu mu ci man né benen bu mu ci man di don dal cip sey né cip sey né lol la waram man nak mënu mako fay né mom mënu ko fay yalla koy fay né yalla koy fay té yalla ku mu fay né té yalla ku mu fay di nga xamni né di nga xamni yalla fay na la waye ku mu yek njugum né ku mu yek njugum nak yakarna do ko manal ah yakarna do ko manal nak lu bari de mom
né mom mi nak né fa tabarakallah né sant nañ ko sama kanam da né ci kanamam daw togay bi né ndax dina ci tew ren wala ñeneen wala ñeneen nit yar ñu won ndax ni den ci ndax ni den ci tew ndax amna ñu manki ñu fi tewon te tewul te tewuñu nu tew nun nu tew du sunu ngora né du sunu ngora du seenu yaa né du seenu yaa fi nak dogolu yalla né dogolu yalla fofu lako yalla né fofu lako yalla jaar kon buñu bokké né kon buñu bokké andando andando ndax al jamaatun rahma ne al jamaatun rahma al faraqatun al faraqatu ala al faraqatu mbolo mo ne mbolo mo gis njariñ la tekkali ko go ne tekkali ko gis musibala ne musibala yalla ñu yalla musal ci musiba nak yo kon munina ne munina japp gi mu nu japp ne japp gi mu nu japp japp mbok la japp bok la japp kolere la japp kolere la digante julit ne digante julit def nuy kilifa ne def nuy kilifa nok bayam nok bayam kanane mok bayam ne mok bayam bayam mo wara fi bayam mo wara fi tamat way sama lepp lo won way sama lepp la won magam bekay ne magam bekay sama lepp lo sama lepp la won abdou bayam mom abdou bayam mom mi deraki bayam sama lepp la kon lola ne kon lola mune suko def ne mune suko def lu ben bop def lu dul ben bop ben bop nak mune suko xar ñaar kon munina ne kon munina yalla la sunu borom yalla la sunu borom jappale yalla nu fekk sa lepp yalla nu fekk sa lepp yalla bu nu wute sa dar yalla bu nu wute sa dara xamna ni sa ngemb li xamna ni ngemb li nga tak bere dongo nga ne bere nga bëgg tay itam bere ba ndam nga ci bëgg ko am te di nga xom di nga xom inshallah di nga ko am ne di nga xom di nga xom inshallah mako ne mom moko wax yalla mo ne yalla ko wax law president ne ce president boko de ñaanal jam bëgg nga ca jam ja tay da nga ci am inma al a'mal bi niyyati wa inma li kulli amrin ma nawa yalla ne damay fay jëf ne yalla ne day fay jëf boyene ci jëfo sax ne boyene sax ta jëfo yalla fay ne bo bolé nak jëf gaak yena ja ne yalla bolé fay la lepp yalla du ciun ne kon yalla du ciuné bunu ciunel sunu bop ne nun bunu ciunel sunu bop mom la ñuy joggé ci ne ci mom la ñuy joggé te ci li ñuy delu wat yalla yeex waye dina kenn dekk waye nak aduna kenn dekk fi de kon munina ne munina ngay sante bu baax ngi lay sante bu baax di sante say bok ne di sante say bok ta xamni sama jarbat bi ne jarbatam bi xeboko yeboko tay nenañu pecum lir ne bu nexé ya jati ca bagé nak kon nak ne kon dal no ngi len di sante di len ñaanal Yalla jappale len Yalla taxaw len Yalla sunu borom ba def li nga bëgg ne Yalla sunu borom defal la li nga bëgg Yalla melni ciegu de nga mam basi ne Yalla melni ciegu basi xamne foko ne bacc rek ci souf da fay rose te day am jariñ ne te day am jariñ nak Yalla mel non ñu fekke lepp nak Yalla bu nu wuti dara salatu wassalam ne wa salatu wassalam ala rasulillah jere jef ay dara sant nañ bu bax no ngi ñaan Yalla daw ni la ko jotale fi nga waxtane ko